المصطفى من لم يزل مراد هواني جحيم من هوى بهواه هو المصطفى من لم يزل مراد هواني جحيم من هوى بهواه سبيل السلام بالتقى صراط هو الباب للمولى وليس سواه دعا الخلق للمولى بكل نصيحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلul uqdatan min lisaani. mbokk yi déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp fu ñu mënta àgg rek ñu ziyaar leen ñaanal leen yàlla saafonteeg yéen di ñaan sunu kàddu yi mu fekk leen ci jàmm fekk leen ci sutura fekk leen ci xéewal ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sant yàlla subhaanahu wa taala moom mi ñu may yaat ñu fekkee altine bi lépp ci kàttanam ak mbaaxam ak coobareem la ñaanoon nañ ko yàlla mayaat nañu ko kon ñu ngi koy sant yàlla di ñaan yàlla mu yàgg lool yàlla bu mu doon sunu altine bi mujj di nuyu sunu kilifa yi di ci jiital sunu baay Cheikh Ahmada Tidiane Niang ak sunu baay sëñ Babacar Mbay ca kër Mbay Fall di ñaanal yàlla ñi tawat yépp yàlla saafara leen ñi tëdd ci hôpitaux yi ak ñi nekk ci kër yi yépp yàlla na leen yàlla saafara ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla subhanahu wa taala mbas mi nekk ci réew mi ak nekk ci àdduna buur bi subhanahu wa taala rek moo ci mën dara ak ñaani jullit yi ñaani jaami yàlla yi ci ñeewantalu yàlla ak yërmandeem yàlla na ko fi yàlla subhanahu wa taala jëlee ba mu jeex tàkk ba muy doon lu ñuy fàttaliku incha allahu rabbi waaw ñëwati nañ mbokk yi comme niñ ko waxee woon rek altine bu jot incha allah dinañ ñëw fii am lu ñu génnee ci xam-xam baaxee ko jaami yàlla incha allahu rabbi waa tey nag fi ñu njëkk ubbee mooy ñi nga xam ni dañoo feebar bu mu mën a doon nag feebar bu mu mën a doon ndax lii may bëgg a yëkkati nii tey amoon nañ ci ay mbokk yoo xamante ni dañoo sonnoon lool ci feebar lool am na ci koo xam ne sax demoon na fi ba Allemagne amoon cancer buur bi subhanahu wa taala dem ba dindi kiiraay yàlla dajale ñu ñaanal ko ci yàlla ba alhamdulillahi rabbil alamin mu ngi sant yàlla bu baax barki dem rek dégganti nañ mu ngi sant yàlla subhanahu wa taala lépp nag ci mbaaxu alxuraan ak yërmandeem ak kàttanu alxuraan ndax nee naa leen mbokk yi alxuraan mën na lu ne alxuraan àttan na lu ne loo ko ñaane yàlla rek subhanahu wa taala dala koy may waaw rab yi nekk ci alxuraan yépp boo ko xoolee nga gëstu ko 55 la incha allahu rabbi waaw boo tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamina benn mu ngi noonu waaw bëri na 55 la bokk na ci
rabbi ij'al haazal balada aminan bokk na ci qaala aslamtu li rabbil alamina bokk na ci rabbi imma turiyanni maa yu'adun bokk na ci rabbi fala taj'alni ma'al qawmi zalimina bokk na ci rabbi arini kayfa tuhil mawta bokk na ci rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran bokk na ci rabbi inni wada'tuha unsa bokk na ci rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan bokk na ci rabbi anna yakunu li ghulamun bokk na ci rabbi ja'al li ayatan bëri na 55 la buñ ko limee fii xam naa dina yóbbu émission bi yëpp bëri na 55 la moom buñ ko bindee am na garab buñ koy booleel bu fekkee boromam dafa am cancer daf koy faj boromam daf ci naan incha allahu rabbi bala 30 jours mot ci kattanu yàlla ak mbaaxam ak yërmanteem ak man-manu alxuraan ak kéemtaanu alxuraan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina ko saafara incha allahu rabbi waaw bu fekkee tamit koo xamante tamit da nga am feebar boo xamante ne day dox ci sa biir yaram xamoo lu mu doon boo ko bindee di ko naan incha allahu rabbi lépp lu mu fekk sa biir yaram rek daf koy dindi incha allah boo koy sangoo bépp feebar bu nekk sa yaram nga ciy naan bépp lu ne nag daa am garab boo xamante ni moom lay àndal waaw yi ay xob lay àndal yi ay reen lay àndal nga koy sangoo incha allahu rabbi yàlla dina ko saafara waaw ci mbaaxu yàlla ak yërmande alxuraan incha allahu rabbi waaw mën nañ ci yaatal lu baree bari ndax moom alxuraan du ci benn côté rek lay doxewul ci benn côté incha allahu rabbi waaw mbokk yi ñi nga xam ni tamit bari na ñu koy laaj tout le temps dañu koy laaj tout le temps koo xam ne da nga bëgg mbooloo newoon nañ ma su ma ci duggee naa ci wax même su ma ko waxul rek naa ko junj incha allahu rabbi lu jëm ci wàllu bayre ak koo xam ne da nga bëgg njarte wala mbooloo loolu moom lu yomb la te simple laa ciy wax incha allah lu yomb te simple incha allah laa ciy wax waaw da ngay wut téeméeri daalu carax yoo xam ne da nga koy jënd wala nga for ko boo ci def baax na boo foree téeméeri daalu carax baax na boo ko jëndee baax na yu bees ça dépend si yow rek noo ko mënee dàll bu nekk nag am na benn turu yàlla asmaullahi al husna lañ ci bind ba mot 99 centième dàll bi nag mooy daj dëpp gi noo koy def boo ko bindee ba pare da nga koy suul sa digg kër boo ko suulee sa digg kër incha allahu rabbi am na looy zikar bëriwul li ngay zikar du mot téeméer sax barki yonenti yàlla muhammad li ngay am ci mbooloo di nga am mbooloo ba daf lay jaaxal bu dee da nga ko suul sa place bu dee wàllu jaaykat commerçant nga di nga sant yàlla bu baax bis bu ne téeméeri nit dinañ ñëw ci yow jënd incha allah lu mu néew bu téeméeri nit yi ñëwul 33 personnes yi dinañ ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu 33 personnes yi ñëwul lu mu néew 70 personnes dina ñëw 33 la déparé bu 70 wala téeméer wallahi lazim dañ ko def ba gis ko defal ko ay nit ba nit ñi gis ko man mujj gi dama ko dindi ndax daf may sonal bu dee mbooloo rek nga bëgg ku defal lii incha allahu rabbi waaw ñi nga xamante ni seen loxo dafa bënn koo xam ne loxoom dafa bënn bari na ñoo xam ne dañuy fayeeku seen salaire duñ xam fuñ ko dugal day mel ni xaalis bi daal dafa seey ba balaa la 15 dañuy commencé leb wala nit ki mën na fi am 1 million balaa 15 jours 20 jours mu commencé dem di lebiwaat waaw loolu yëpp loxo bu bënn la incha allahu rabbi waaw loolu nag li ma lay wax da ngay wut xobi dugóor da ngay dem ba ci àll bi nga wut xobi dugóor boo mënee wut 903 xobi dugóor nag mooy gën boo ko mënul nag nga wut ci téeméer wala 313 incha allahu rabbi boo ko wutee nga bind saabitu ngay bind 903 saabitu ngay bind
903 nga wut 903 xobi dugóor boo ko mënul nga wut 313 xobi dugóor boo ko mënul nga wut 100 xobi dugóor incha allah. ci àll bi nag xam nga garabu dugóor moom xob yi bu ñu waddee xob yooyu wadd si suufu garab gi ci ronu garab gi la ñu nekk foofu ngelaw lu mu tar lu mu metti mënu ko fa jëlee waaw lu mu metti ngelaw mënu ko fa jëlee foofu lay nekk incha allah. boo ko jëlee nga bind saabitu bi lim bi ma la wax boo ko bindee nga boole ko xobi dugóor yi di ci sangu di ci raxas say loxo waaye nag xobi dugóor nag ku mu ubbi nag sa loxo day dëgër lool sa loxo day dëgër lool moo tax ñu naan càngatu dugóor waaw bari na luñ koy wax naan càngatu dugóor koo xam ne càngatu dugóor moo la ubbi moom sa loxo day dëgër waaw pour nga joxe moom day xaw a day waar tuuti incha allahu rabbi képp ku ko def rek di nga gis changement di nga sant yàlla incha allah. waa ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg a toj liggéey waaw koo xam ne dañ laa liggéey monte si sunguf lañ ko def wala ñu def ko ci reen ñu suul ko si suufu garab wala ci kaw garab wala ñu sànni ko ci ndox wala place bu nu yàq wala koo xam ne cat daf laa jàpp waaw ba nga jaaxle lool kii boo ko defee incha allah am nga garanti juróom-ñaari at incha allahu rabbi bu soobee yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi niñ koy defee da ngay bind suratu takwir incha allahu rabbi. suratu takwir mooy iza samsu kuwirat wa iza nujumun kadarat wa iza albihaaru sujjirat iza samsu kuwirat wa iza nujumun kadarat wa iza aljibalu suyirat wa iza lisaaru wattilat moom ngay bind incha allahu rabbi. waaw ginnaaw aaya bu ne nag da ngay bind wa in yakaadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga koy bind. waaw bu paree nga bind ixlaas ñett mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad ñetti yoon. nga bind qul a'uuzu bi rabbil falaq tamit ba mu jeex ñetti yoon. nga bind qul a'uuzu bi rabbin naasi ba mu jeex ñetti yoon. moom 29 ayat la waaw suratu takwir 29 ayat la ñaar fukki aaya la ak juróom-ñeent incha allahu taala. boo ko bindee nga wut 1082 xeer mooy shifaaw mooy maanaam luy saafara lépp lay saafara incha allah. xeeru béton yu weex yi nga xam ne dañ koy kuulee terrasse yeeg waaw incha allah nga wut ko ci. boo ko wutee da ngay wut pool nga def ci xeer yi di ko saaf ba nga xam ne lii tàng na boo ko laalee mu lakk la nga sotti ko si biir saafara si incha allah. am na benn sunguf buñ ciy def waaw am na benn sunguf buñ ciy def sunguf boobu boo ko ci defee nga sangoo ko bala ngay xam ne baax na boo ko sangoo booy taxaw di daanu da ngay daanu këlëp ngay def ngay xam ne yow lii jàpp na incha allahu taala. waaw boo ci defee sunguf bi boo koy sangoo dina këlëp daanu waaw juróom-ñaari fan nag lañ koy sangoo. boo ko sangoo liggéey buñ def si garab liggéey buñ def si sunguf ak reen buñ def ci ndox buñ sëf takk ko ci kaw garab incha allah lépp lay yàq cat da koy dindi ba mu jeex tàkk juróom-ñaari at ci kàttanu yàlla ak mbaaxam liggéey lépp da koy dindi incha allahu rabbi. mbokk yi ñu ñëw si loo xamante ni wàllu seet la waaw wàllu ceet la waaw boo bëggee tànnulu dara wala nga bëgg a xam dara ci événement buy xew wala nga bëgg a tukki bëgg a seet yoon bi wala nga bëgg a jël soxna bëgg a seet baax naam baaxul waaw loo bëgg a seet lu mu mënta doon rek mënumaa lim loo bëgg a seet lu mu mënta doon rek waaw musallas la. boo bindee musallas bi nga bind ci yaa xamtaas ngay bind xamtaas xaalonk miim taa tombe liif gu dog ak siin waaw du siin su tooy nag siin rek la waaw musallas la. xamtaas boo ko addadee 749 lay jàpp bii ma wax ni 749 xaalonk miim taa tombe liif gu dog siin su wow 749
waaw fasalil aadina ana ñi nga xam ne dañuy adat boo leen laajee dinañ la wax 749 la musallas la boo ko bindee da nga koy def si ndox waaw da nga koy def saafara def ko ci ndox julli ñaari raka ngay julli nga bindaat beneen xaatim def ko saafara teg à côté boo jullee ñaari raka ba sëlmal nga woo xale bu am juróom-ñaari at ba juróom-ñett ba juróom-ñeent nga zikar yaa xam ta 749 boo ko zikaree rek bu motee nga jël saafara si sëlëb ko xale bi ne ko xoolal xale bi dina xool dina am ku mu gis si biir kaas bi en général nag mag ngay gis mag boo xamante ne bu ñëwee day war fas bu weex lay nekk am sikkim bu gudd xale bi moom lay gis bu ko gisee ku am bàkkaar nag du ko gis en général xale yee ko gis am na mag ñu koy gis man mi yenn saa dama koy gis léeg-léeg nag pour ma gis ko day metti mais lu gën a bëri gis naa ko waaw mais lu gën a gaaw xale boo xam ne majeur agul da koy gis mais mag moom pour mu gis ko du yomb lool waaw bu ko xale bi gisee yow yaay dicté xale bi ne ko laaj ko nangam xale bi ne ko nangam mu wax xale bi nangam xale bi wax la nee na nangam loo ko laaj dina la ko wax te lu leer naa ñu lay doon incha allah képp ku ko yittewoo rek buñ jokkowee incha allah dinañ la ko leeral incha allahu rabbi bu soobee yàlla subhanahu wa taala. waa mbokk yi ba tey ñu ñëw ci wàllu koo xamante ni sa njaboot dafa féewaloo nga bëgg leen juboo ñu doon benn wala couple boo xam ne dañoo féewaloo nga bëgg leen juboo ñu doon benn wala ay xarit yu réeroo nga bëgg leen juboo ñu doon benn da ngay bind namaariqu ngay bind yaatal miim ga waaw nga bind xitmiir yaatal taa tànk bi incha allah taa tànk bi nga yaatal bul ubbi miim bi de bii nag day jublu sow bii jublu penku waaw dañuy féewaloo bi jëm nii bii jëm na le waaw boo ko bindee ci poftan nga koy bind waaw ñaari poftan comme ni ma la waxee nii da ngay bind benn ci bii poftan nga bind benn bi ci beneen poftan noo koy def da nga koy dugal sa suufu tànk waaw nga def ci kawas sa ñaari tànk sa suufu tànk nga wut kawas sol ko fanaanoo ko ba suba waaw boo ko fanaanoo ba suba nga dem suul ko waaw boo ko suulee nag am na aayaat booy jàng aaya bi ñaata nga koy jàng 70 fois boo ko defee dañuy juboo par force lii dañ ciy def déddale sax waaw yàlla xam na ko déddale dañ ko ciy def waaw déddale bu gaaw waaw déddale bi bu gaaw a gaaw waaw déddale bu gaaw waaw du mat semaine sax li nga bëgg nga am ko ci kàttan yàlla ak mbaaxam waaye nag sunu sëriñ daf ñuy tere di jàngale ay déddaleeg waaw ay noobak waaw xam nga léeg-léeg moom da ngay wax ba ci kanam sa yaram tànk rek nga daal di rëccale am loo wax loo xamante ni boo demee ba dégluwaat da nga naan waa lii moom nan laa ko waxee waaw fekk bal ba tàkk na yàlla xam na ko waaw ñu ñëw ci tamit wàllu ubbeeku ñi nga bëgg xam ni tamit dañoo bëgg a ubbeeku suratul waaqiya ngay bind noo koy bindee ñett ngay bind waaw waaqiya am na téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom miim 175 miim moo ci nekk waaw miim yooyu nag yëpp ngay ubbi ñetti waaqiya ngay def waaqiya bu njëkk bi miim bu ne nga bind ci adadul xalaayiq mooy 5995 junni juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom beneen bi ci topp nga bind ci fiddatu mooy 175 téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom beneen bi ci topp nga bind ci amwaalu dunya mooy 174 téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy xayum rek amwaalu dunya incha allah nga wut 875 xaalis par 125 ngay wut 875 def ko si saafara yi saa yoo jullee rek nga sangu si juróomi waxtu yi saa yoo jullee rek nga sangu saraxe 125 waaw 125 fois 7 875 la waaw saa yoo jullee nag am na looy jàng ci waaqiya waaw boo ko defee juróom-ñaari fan wallahi azim bu dee da nga ñàkkoon rek koom tëla yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxu alxuraan ak kàttanam ak yërmandeem dina la ubbi incha allahu rabbi mbokk yi keroog junjoon nañ fi wàllu jaaro bi
jaaro bi nga xamante ni junjoon naa ko ñu bari nag intéressé wu nañ ci lool ba ñu bari ñu ngi ciy laaj waaw maanaam jox nañ ñu ci ndigal pour ñu defaral leen ci waaw ci mbaaxu yàlla incha allah lépp di ngeen ko jot benn par benn incha allah ndax liggéey bi tamit du loo xam tamit lu yomb la salaamaaleykum waaleykum salaam rek la liggéey dëgg la waaw nee naa leen lu xaw a compliqué la te lu xaw a métti la waaw du loo xamante ni dafa yomb waaw ginaar boo xam ne moom dañ koy suul juróom-ñeenti fan si biir suuf wala juróom-ñaari fan wala ñetti fan waaw ça dépend si liggéey bi rek buñ la xamalee ne liggéey bi mën na boo suulee ren di ginaar gi rek incha allahu rabbi sa jaaro di nga ko fekk si biir waaw boo xootee biir bi rek di nga fekk jaaro bi si biir incha allah nga sol ko mu yem ci yow képp si kàttan yàlla ak mbaaxam waaw ñu gën a bëri liggéeyal nañ leen ti wax dëgg yàlla waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax ci mbaaxam ak yërmandeem ak kàttanam waaw bu ko defee rek waaw ñu ngi wàccee sunu kàddu fii di ñaan yàlla subhaanahu wa taala may ñu fekkee waat altine bi ñu jëm ñëpp fekkee ko kenn bañ a manqué yàlla may ñu wér yàlla yokkuñu sutura yàlla yokkuñu kàttan waaw lépp lu waay ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu si lu baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. سبيل السلام بالتقى صراط هو الباب للمولى وليس سواه دع الخلق للمولى بكل نصيحة قلب الذي قد انبال عن شقاه سبيل السلام باتباع صراط هو الباب للمولى وليس سواه دع الخلق